asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo ay courrier AdSense la ñu bëgg wax courrier yoo xam ne ñëw na fi pour seeni borom mën ko récupérer voilà comme ni ngeen ko xamee nag su fekkee ñoom dañoo am jafe-jafe pour jot seen ay courrier du ñëw ñu envoyé message whatsapp waaw message whatsapp 77 831 91 39 waaw ñuy préféré toujours nit ñi di bañ a woote téléphone parce que ñu bëri ñu may woo téléphone duñu ma mën a jot parce que tamit message whatsapp yi dañoo bëgg di toppante nit ñi maanaam ni ñu jiitoo ci envoyé ay message damay bëgg toujours di respecter ordre boobu te ordre boobu bu fekkee dafa am nit dala woo téléphone nga décroché ko téléphone day court-circuité ordre bi waaw parce que nit bu envoyé la message par exemple 10 heures ci suba fekk yow amagoo temps pour xool whatsapp bi yaa ba ay 11 heures am ñu bëri ñu envoyé message kenn woo la 11 heures demi nga décoré sa téléphone wax ak moom li nga bëgg wax ak moom fekk ñooñu envoyé whatsapp ñi ngi toog di xaar waaw man loolu damaa gis juste quoi moo tax ñu bëri bu ñu may woo du ma décroché parce que wala bokk su ma décroché li cëpp suñu nuyoontee pare ba nga wax ma problème bi dama naan la envoyé ma message whatsapp voilà bu ko defee nga topp ci suufu fil bi parce que whatsapp moom par ordre lay toppante ordre chronologique su ko defee ba ñuy tontu message yi par ordre chronologique parce que damaa jàpp loolu moo gën a jub voilà parce que sinon rek nit day ñëw dugal la question nga nekk di ko répondre fekk am na keneen ku nekk ci WhatsApp bi toog di xaar te moo njëkk a envoyé question te loolu daal damay xaw a déranger sama conscience quoi voilà ñi may woo duñu ma jot ñu baal ma des fois loolu mooy tax ñu comprendre ko noonu ñuy préféré di envoyé ay message WhatsApp voilà moo gën a pratique ba pare muy nekk ay vocal courrier yi nga xam ne ñëw na fi nag bi si jiitu mooy Seydina Amsa Ñaar sa courrier ñëw na ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Bey sa courrier ñëw na El Hadji Amadou Dikko Bari sa courrier ñëw na tamit ak Mamadou Tall sa courrier ñëw na ak DMS multiservice waaw Makhtar Dieng sa courrier ñëw na ak Momar Diagne sa courrier ñëw na boobu maa ko war a valider ak Teranga Sénégal courrier ñëw na tamit maa ko war a valider waaw yooyu sa courrier maa ko war a valider ñi si des après dañ leen contacter tamit voilà ku ci dégg tam ñu wax sa courrier ñëw na te contacté guma la parce que ci kanam laay contacter nit ñi mun nga bu jaru ngay xaar mun nga ma envoyer message su fekkee dégg nga surtout jaru ngay xaar ma lay envoyer message quoi voilà ñi nga xamante ne comme am nañ jafe-jafe jot seen courrier AdSense ñu bàyyi ko xel su fekkee am nañ ci jafe-jafe ñu envoyer ma message WhatsApp dinaa leen envoyer vidéo yi ma si defoon pour wan leen nan la ñuy remplir seen adresse yi pour courrier di ñëw si man comme dafa am ay changement te changement yi bëgguñu ko def public waa poste di ci indiwaat problème léegi koo xam ni da nga si waa poste bu parcelle sax laay précis poste bu parcelle parce que du poste de manière générale parce que ñoom ñoo def loo xam ne maanaam tegul ci yoon ay courrier ñëw nga gis si adresse war ko yóbbul nit ñi seen kër yóbboo ko seen kër ñu def système bu muy ñëwee fii ñu faciliter ko nit ñi ay code cassé moo ci nekk courrier bi du ay secret quoi doo xaalis du dara ay code cassé la code 4 chiffres jeex na këyit gi amul importance boo dajee code 4 chiffres moo ci nekk voilà xaaral bii moom mun naa ko daaj sax quoi pour ñi nga xam ni xamuñu ko parce que yàgg nañ ko fi wane mais am na ñoo xam ni peut-être xamuñu ko ñu xam parce que bii comme maa ko war a valider sa borom dafa amoon jafe-jafe code secret yi fay ma jox ma compte YouTube am pour ma demander ko ba pare téye ko foofu ba code bi ñëw ba ma valider ko voilà waaw moo tax code bi ñëw na demandé woon naa ko si système bu njëkk ba mais ñu boole ko woon nga indiwuñu code bi gisoo mi ngi nii boo ko bee mi ngi nii boo bee kayit gi mi ngi nii voilà mi ngi nii lettre xaalis na dara rew ci waa poste na xëy na dañoo def ne ay lettre xaalis la waa poste parcelle mi ngi nii code bi kase nga soxla pour valider te code bi tax ma wane ko nii mooy kenn mënu ko dugal ci sa AdSense mu jàll loolu AdSense bi mu concerné ki ñu ko yónnee code bi ci AdSense am kase lay valable voilà bu ñu ko dugalee ci beneen AdSense du jàll comprendre code bi dong lañ soxla ci lettre bi jeex na bu ñu ko xasee valider lettre bi poubelle soxlaatoo ko jeex na si sa dund soxlaatoo voilà benn yoon la ñuy valider AdSense ak code jeex na yaa xay li koy lettre bi ñëw war nañ ko mën a faciliter nit ñi ñu koy jot di valider te ku nekk Sénégal boo monétiser sa chaîne YouTube jot code bi ba valider bay liggéey xaalis bi bu ñu la ko fay waa Google ñoo la koy fay États-Unis mu ñëw fii Sénégal loolu maanaam ay devises yu dugg Sénégal la war ñoom dañ ko waroon a sax ñoom sax bu ñëwoon dañoo war a sax taal oto di ko yóbbul nit ñi sawar ci jàpp ni parce que lii xaalis buy dugg Sénégal la mais waa poste bu parcelle malheureusement gisewuñ ko noonu peut-être intérêt général réew mi dafay na yitteelul dëgg quoi loolu la voilà loolu mooy li nga xam ne moom moo si am ji leen jégalu nag ci weeru koor bi ñu duggoon weeru koor mu xam naa taxul ñu def vidéo yi demee noonu ñu ngi leen di baalu àq ñëpp ñu leen baal àq parce que kuy def ay vidéo nit ñi di ko seetaan léegi-léegi nga wax ci loo xam ni
mën na déranger nit léeg-léeg nga wax ci wax ju déplacé parce que wax moom xam nga boo xasee wax génn mënatoo koo retourner bu dugg sa gémmiñ voilà moo tax daal koo xam ni wax nañ fi loo xamante ni déranger na la wala daal loo xam ni gis nga dëng na ñu ngi lay jéggul di la baal àq di baal ñëpp àq voilà di ñaan yàlla moom mi nga xam ne moo yor njéggal bu dëggantaan nag yàlla nañ jéggal ñu ñëpp suñu bàkkaar te yàlla nañ yàlla nangul koor gi ñu doon woor ndaxte koor niñ ko waxee koor bu nangu fayam àjjana kon yàlla ñu yàlla nangul suñu koor ndax ñun ñëpp ñu mën a dugg àjjana voilà àjjana youtubeur moom dina war a neex ay vidéo lañ fay waxtaane voilà di ñaan yàlla tam mu may ñu déwén ñu fekkewaat koor gi ci jàmm ak salaam fii ba boobu nag fii ba déwén yàlla di ñu fi defal kaaraange di ñu fi defal sutura di ñu fi defal teraanga di ñu fi defal wér ak wérle waaw parce que boo wéree te wérle woo day mel da ngaa feebar kon yàlla yàlla defal wér ak wérle yàlla def ci réew mi jàmm yàlla musal ñu ci ay politiciens yi képp ku nar a yee fitna Sénégal yàlla boo ko tal jàmm ji fi nekk fii ci Sénégal yal na ko yàlla dolli waaye yàlla bu ko politiciens yi mën a woyefal ba mu jóge fi voilà jàmm ji am na mi ngi fi léegi nag yal na yàlla dolli jàmm ji muy gën a am yàlla may ñu njiit yoo xam ne ay njiit yu jub yu baax lañ yoo xamante ni réew mi daf leen di gënal seen jëmmi bopp yàlla mën na ko yomb na ko yàlla nañ ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf